gaayinan sant Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewalu gaayinan sant Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewalu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi bàyyi xel seen bi ñuy wax Béddigu Xelcom Xéewal ñu ngi leen di nuyu baax di leen caara mbokk yi xam naa tey dañuy ñëw yéen ci lu baax lool ci bopp bu métti lu baax lool ci bopp bu métti ba tey koo xam ne nii dafa amee bopp bu métti dañu ko bind lii soo noppee ñu wut juróom-ñaari xale sawara def ko ci saafara sa incha allah rabbi waaye ñu fàttali leen balaa loolu ñu leen di wax ne Béddigu Xelcom Xéewal dañuy yëngu ci wàllum ñaan am na itam ay garab yu baax am na itam ay jaaro dañuy yëngu ci wàllum listixaar fu waaye nekk ci àdduna bi soo leen woowee ci 77 861 53 25 incha allah da leen mën a jot 77 861 53 25 même bu fekkee itam danga woote fekk ñu jàpp maa ngi leen woo ci 75 440 93 70 da nga jot suñu secrétaire moo ñu nekkal ci Béddigu Xelcom Xéewal incha allah. waaw mu ni ba tey koo xam ne ni dafa amee bopp buy métti dañu ko bindal lii su noppee ñu wut juróom-ñaari xale zawara def ko ci saafara sax jox ko mu raxasee ko bopp bi incha allah bu ñu ko defee ba pare nag dañ ko bindaat ko beneen mu teg ko ci bopp bi incha allah na wér mu ngi nii kon xawaatim bi ngi ni ko bind gis nga da ngeen xool bu baax fi may teg sama baaraam ngeen xam nañ ko duggee fii la mooy benn soo jógee fii fan nga jëm si soo jógee fii nga ñëw ñaar ñëw fii muy ñett ñëw fii muy ñeent nga ñëw fii muy juróom nga ñëw fan soo jógee fii nii ñëw fii muy juróom benn waaw nga ñëw fii muy juróom ñaar nga ñëw fii muy juróom ñett léegi mu des bii nga ñëw fii muy juróom ñeent kon juróom ñeent kër yooyu la damay bañ ne waxal ko ba pare nga dugal ko kamaatara maanaam nga jógee fii rek ñëw fii déer noonu xaatim bi nii la gisoo benn nga dugal comme niñ koy wàññee yow maîtrise arabe moom xam naa boo ko rek xam waaw boo ñëwee fii nii su noppi fii nga ñëw nii mu nekk ñett nga ñëw fii mu nekk ñeent ñëw fii mu nekk juróom ñëw fii mu nekk juróom benn ñëw fii mu nekk juróom ñaar ñëw fii mu nekk juróom ñett ñëw fii mu nekk juróom ñeent mu jeex soo ko bindee pare gannaaw ba nga di xaatim bi nag xawaatim bi nga def ba pare moo door a dugal yi tëj ko incha allah soo noppee ko bind alhamdulillahi rabbil alamin bind fii arrahmaani rahim maliki yawmi gisoo nga tournewaat diini iyyaka na'budu ñëwaat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wala daalliin amiin mu ngi bind ba mu jeex incha allah yomb na ñaari yoon rek nga koy bind ñaari yoon waaw xam naa di fàttali ne ku koy bind ku ne nag boo ko mënee incha allah ki nga koy bindal bu fekkee ne maîtrise nga xam mën na jóom maanaam xam-xam biddiw man ngaa bàyyi ba heure biddiwam génn nga dal ko ca dàkk bind ko incha allah su fekkee tam ne biddiwam daa xaw a sori te loolu sonal ko nga dàkk biddiw bu leer ndax biddiw yi dafa am ci biddiw yoo xam ne nii dañuy leer am ci biddiw yoo xam ne dañuy lëndëm ñaari ne bu fekkee nit ki dam ngay ñaanal ba ko ñaanal ci biddiw bu lëndëm pour dam ko ñaanal mu am ko dana jafe dool ci moom ñu doon fàttali baax incha allah xam naa dana ñëwaat yéen ci yeneen secret lépp lu ngeen bëgg ñu waxtaanee ko rek incha allah mën ngeen ko indi ci seeni commentaire ci Béddigu Xelcom Xéewal .com su fekkee ci beneen seen bi la Xelcom Maté itam andi ko foofu rek incha allah rabbi ci commentaire yi baax na jërë ngeen jëf kon di leen dig daje ba beneen yoon incha allah di leen ñaanal koor ak jàmm di ko ñaanal sama bopp koor gu saa borom subhaanahu wa taala nangu jërë ngeen jëf. gaayi nan sant Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewalu Béddigu Xelcom Xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Xelcom Xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yëmul ci garab dong da yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 wala 77 861 53 25 sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo sant nan